asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi lañ leen ñaan mooy nga abonné gars yi bu leen ko di fàtte ba li ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di liker vraiment c'est très important. ñu tàmbalee xibaar yi ak génn yee biir mooy Mor Lay Sylla xam ngeen ne jour bu xarañ na ci li muy amal jàpp leen bu baax moom ki nga xam mooy Kaba Diawara convoqué ko. coow li doo seen diggante nag mooy que moom kat joŋante bi ñu doon amal contre Brésil foofee ca Portugal au mois de juin dafa weccoo mayu ki ngeen mooy Vinicius Junior ci noonee may bi réer nag mu tuumal ko ay coéquipier am waaye nag bañu seetee ba ci biir ndagate mooy ba kat ma nga ca saak ba ci ginnaaw gi mu posté benn photo ci Instagram wane na kat voilà weccoo nag may ak Vinicius ci ginnaaw gi Kaba Diawara wax ko kat mu jéggalu loolee kat mu bañ ba tëdd ci suuf voilà nag coow li fa la juddoo moo tax du mën a doxal ci 34e édition bu CAN Côte d'Ivoire 2023 ñi ngi fësal ci xibaari Sénégal kat voilà seeni supporters engagé nañ ndax bokk nañ ci top 5 yi nga xam ne ñoo ëpp luñ jënd billet voilà foofee ca Côte d'Ivoire voilà le mot d'ordre est déjà donné manko jëliwaat ndam li. pour jëliwaat ndam boobee dañuy soxla ci jour yëpp balaa ñu nekk en forme waaye xam ngeen ne kat tañere bi am na jafe-jafe yenn ci ay jour am nañ gaañu waaye quotidien moo fësal xibaar bii kat voilà mu ne ki nga xam ne mooy Boulaye Dia dinañ ko wóolu ci 27 jours yam ñoo ñu war a teewal foofee ca Côte d'Ivoire naam am na gaañu waaye kat voilà dinañ ko xaar fii ci réew mi 2 à 3 janvier bu ko defee mu mën a wéyale ay fajoom voilà avec staff médical et que duñ ne guleen ndax Ismaïla Sarr voilà c'était même cas bi ci atum 2021 ba ñuy gàddu raay bi jàpp leen bu baax kat fii la amale ay fajom boo wér péng war foo doon nañ bañ sax waaye gis ngeen ba mu ñëwee dafa lakk caaxi contre Guinée équatoriale kon kii nga xam mooy Boulaye Dia dinañ ko récupérer au cours de la compétition et que du moom dong Nampalys Mendy de même que Gana Gueye ak kenn mooy Seny Timothy Dieng ñu ngi leen di xaar ci tanière bi et que Aliou Cissé pour rappel dina fësal listam ce vendredi à partir de 10h. ñu wax ci jeune milieu terrain bi nga xam ne voilà nag 17 ans la am muy Pape Daouda Diong moom kat dina rejoindre Chelsea liñ fësal ci këru xibaar yi juin 2024 waaye nag jàpp leen bu baax nag bu fa demee dinañ ko abal foofee ci Strasbourg ndax même projet la te buy li dugal na fay kopparam bu ko defee mu amal fay progression bu fa wone boppam pourquoi pas voilà mu ñu ko doxal avec club bu Nicolas Jackson boobee académie bi ngeen moo ko formé muy Darou Salaam ñoom kat ñu ngi dirante mag léegi ak académie yu ci mën ni jàmbaar wala boog génération foot ndax ñooñu formé talent yi muy Formose Mendy ak natangoom bi nga xam ne moom mooy Bassirou Ndiaye foofee ci FC Lorient Mamadou Lamine Camara RS Berkane Samba Diallo Dynamo de Kiev Moustapha Mbow Paris FC ak joueur bu ci mën ni Mame Mor Faye foofee ci Rizespor en Turquie. li ngeen di gis nii mooy pelouse d'entraînement bu Sénégal foofee ci Côte d'Ivoire pour rappel camp de base bi foofee ci Yamoussoukro la et que voilà pelouse bi rien à dire foofee ci Angleterre doon nañu woyale seen Boxing Day ci noonee kat Brighton moo daan ñu yaa Tottenham 4-2 ki nga xam ne moom mooy João Pedro benn brésilien la mu amal doublé jàpp nañ ci 25 matchs yi jonteegul en toute compétition confondue dugal na 13 buts amal 3 passes de et que 8 plantes yi nga xam ne moom la jot a dóor ci saison bi yëpp ci biyam yooyu yëpp la jot a lakk caaxi kon rien à dire Arsenal bi nga xam ne mooy éléphant bi am toog na ci garab yi voilà dafay bëgg a waddal comme l'année dernière ndax ñoom saay bu ñu nekkee ci kaw balaa nag leen wàcce sax duñ ko xam West Ham moo leen fekk daal leen ñaari bal ci dara Benrahma bi nga xam ne voilà avait l'occasion marqué le 3e bi boobu mënoon na ko may confiance algérien boobee dafa raté bal bi. Newcastle nag voilà ñu ngi ci jafe-jafe rawatina seen course bi mu Eddie Howe liñ fësal ci xibaar yi mooy que kat voilà fañ ko doon xaaree ci saison bi waneegu fa boppam naam la dernier moo leen génne ci jafe-jafe ñu génn ci zone rouge bi dem ba ci 4e place bi qualifié Ligue des Champions mais cette année si kat toog nañ non seulement ci premier tour bi waaye Premier League seen 7 derniers matchs kat benn victoire donc de lañ ci am ba tax na kat ñi nga xam ne mooy ñak moom club bu ñuy investisseur saoudien yi voilà nañu ngi dutee di ko critiquer en interne buñ maygul lañ wax nag mën nañ teg ay ndomba tànkam. Foot Mercato ma ngay fësal ana Thiago Alcantara bi nga xam ne daan na wane boppam voilà foofee ca Bayern atum 2020 mu gàddu fa Ligue des Champions bi waaye nag ba mu signé foofee ci Liverpool nag la xam ngeen ne li ko gàllankoor mooy wàllum gaañu ki nga xam mooy Jurgen Klopp mi ngi fësal ci këru xibaari kat voilà mën na ko xaar ci ndorteelu atum 2024 bi mu ñëwaat ci jowante bi moom meen mooy milieu terrain de 34 ans waaye contrat bu jeexee nag juin 2024 dana bawoo c'est les Reds. Liverpool kii nga xam ne mooy le japonais buy uyoo ci waturu Endo moom convaincre na leen à 100% nag ginnaaw gi bañ ko jëndee li ñu doon yaakaar ci moom mooy que mu ñëw voilà wane fa boppam pour rappel 18 millions dong di lañ fayoon ci moom ba tax na kat voilà fi ñu ko doon xaaree pour l'instant lañ wax mu ngi koy wane bu baax a baax.
portugais bi mooy Fabio Silva xam ngeen club bi mooy Wolverhampton jëndoon na ko mu bawoo ca Porto ñu teg koppar yu tagu 40 millions dollars ndax club yu mag ñi nga doon xëcc waaye nag ba mu fa demee doxal nag waneegu fa lu mucc ayib ci 8 match yi mu njëkk a jogante nag voilà dugale ko ci benn bit ba tax na abale nañ ko foofee ca club bu Abdallah Sima bi mooy Rangers waaye club boobee dañ leen ko abal ba juin 2024 ñoom ñoo koy fay li aju ci wàllum salaire am. Tunisien bi mooy Hannibal Mejbri jàpp leen bu baax moom sax wóoluñu ko avec les Aigles li ko waral kat mooy que moom moo wax coach bu Tunisie bi kat naka bàyyi mu concentré au club am boobee ndax nekk na ci jafe-jafe yooyu mooy tax club bi kat mi ngi koy utal porte de sortie buñ ko abale woon nag mën nañ ko jaay ndax club yi may bëgg lim ñu ngi ci ginnaaw muy Séville, Olympique Lyon wala boog Fribourg. waaye naataangoom benn mooy André Onana naam am na jafe-jafe de foofee ca Manchester United kii mooy Robertson fësal na listam pour Lyon indomptable yi voilà wóolu na ko waaye wóoluwul kii nga xam ne mooy Choupo-Moting le joueur de Bayern. de même que Côte d'Ivoire fësal nañ seen liste sans kii nga xam ne moom mooy Zaha voilà peut-être nag voilà naam doon doxalee ca tanière ba voilà neexul dara coach ba tax moo am fullaykat bañ ko wóolu. waaye ki nga xam mooy Gradel voilà bi mooy 7e carnam depuis que bam tàmbalee jiwante avec les éléphants club bi mooy Los Angeles jàpp leen bu baax ñoom ñu ngi ci yoonu amal déggoo ak Tottenham bu ko defee ñu jaay leen portier français bi nga xam ne kat moom mooy voilà mooy Hugo Lloris bi nga actuellement ma nga fa di doxal ba léegi waaye voilà kenn wóolatu ko naam mi ngi laal salaire am waaye voilà nag confiance bi dara newutu fa ki nga mooy Postecoglou moom ci xibaar yi ma ngay insister di wax ni kat ñoom ci mercato bi li leen gën a soxal kat mooy wàllum défense ndax kat am nañ jafe-jafe ek nag buñ soxandikoo ci sport Raphaël Varane mën a dem signé foofee ca benn club munichois boobee pare nañ teg ci table bi 20 millions d'euros fay ko kat club bi nga xam ne mooy Manchester United. Chelsea bu jotee benn offre bu jege 50 millions d'euros mën nañ jaay kii mooy Conor Gallagher ci mercato hivernal bi buñ soxandikoo gisee Athletic ñaari doomu brésilien yi jàpp leen ñoom danañ autorisé foofee ca Paris comme nañ ko fësaloon ci suñu xibaar yi mujj Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee mu nekkat moom mi atum 2003 la judd muy uyoo ci Beraldo jàpp leen bu baax Paris fay na 20 millions d'euros waa Sao Paulo. ki nga xam ne mooy joueur bu Corinthians bi muy Moscardo 2005 la judd xam ngeen daa ay ndaw lañ kooku aussi 20 millions d'euros lañ fay clubam plus 2 yi nga xam ne voilà mbaqus la. kon ñaari ndaw yooyu mi nga xam football am nañ ci ñoom yaakaar voilà ñu leen di xaar ce vendredi bu ko defee bu lépp yembe ñoo xaatim bu mën naa sañu jàll seen visite médicale laata ñuy xaatim contrat am ek jàppale Isco moom xaatim na contrat bu bees avec Real Betis loolee fësal nañ ko dafay dem ba juin 2027 moom mi nga xam ne agent libre la woon en juillet bi weesu jàppaleen bu baax nag ginnaaw gi 9 mois mu dem hôtel ci club bu Youssouf Sabaly boobee ek nag ci match yi njëkk a jogante ci 4 mois mu terminé ci voilà 9 fois man of the match ci Liga eSport bi contre Villarreal Atlético Bilbao wala boog club bu ci mën a mayal ko ak Real de Madrid ek ci club bu merengue boobee la ñuy desandi buñ soxandikoo ci AS ñoom kat ñi ngay fësal kii nga xam ne mooy Florentino Perez moom dafa bëgg recruter waaye nag gardien nag lañ fësal ndax madrilien yi dañoo bëgg kat voilà xalaat seen ab ëllëg ñu mën a concurrencer wala boog ñu mën a uutu kii nga xam ne moom mooy Thibaut Courtois et que ci ànd yi xam ne moom lañ dugg nag bëgg nañu amal voilà doublure pour le portier belge ndax moom meen mooy Thibaut Courtois 32 ans lamboo ci at et que contrat war na jeex juin 2026 média espagnol boobee mi ngi expliqué ñoom kat amuñu yaakaar trop de ci kenn mooy Andriy Lunin naam moom mi ngi doxal 24 ans la am ki nga mooy Kepa moom dina delluwaat jàpp leen foofee ca Chelsea bu app benn moom lañ leen abal bu jeexee kon idée bi nga xam ne nag nekk na seen bopp mooy ñu recruter un jeune portier uruguayen bi mooy Randal Rodriguez bi nga ma ngay doxal foofee ca Peñarol comme niñ ko fësale ci xibaar yi ñoom kat voilà ñu koy bàyyi ay gët voilà affaire à suivre. Juan Laporta utali na foofee ca Dubaï bu ko defee kat mu amal ay déggoo ak yenn ci ay sponsor maanaam dafay dem utim wàllum koppar bu ko defee loolee mën a may waa Barça yu jënd ay joueurs xibaar boobee Gérard Romero moo ko fësal. benn jeune ailier canadien la bi mi ngi doxal foofee ci FC Bruges jàppaleen club belge boobee mi ngi ci yoonu jaay ko club bi mooy Inter de Milan ndax kat Nerazzurri yi pare nañ pour fay voilà buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi 20 millions d'euros. ginnaaw gi ba mu toogee ab diir kat ñëwul ci tanière bi aussi ñi ngi fësal kii mooy Moustapha Nam da Pau FC voilà nag mën na bokk bu baax ci liste des 27 jours yi am na ñoo ñu war a teewal voilà nag foofee ci Côte d'Ivoire et que Nicolas Jackson moom kan ñetti biir dong bu dee moo ko desee mu égale ki nga xam ne moom mooy
Didier Drogba l'Ivoirien ndax ba mu fay doxal première saison jàpp leen bu baax liñ fësal ci këru xibaar mooy que kat voilà 9 buts la jotoon dugal et comme ni ko laajee 64 naam dugaloon na ñu bañ ko sur hors-jeu waaye bu wéyalee nii voilà mën a dépenser l'Ivoirien et que nag voilà nag ñu bëri ñu koy critiquer waaye nag il fait de son mieux ndax clubam boobee di Chelsea nekk jafe-jafe espérons que ñoom dinañ génn ci goutte yooyee Nicolas Jackson trouver le chemin des filets et que sax li nga xam ne sax mooy kan bi. muy dugal ndax kat à l'absence de Boulaye Dia buñ moyukat moom mooy nekk ca kaw di doxal ndax kenn mooy Habib Diallo naam na nañ ko wóolu waaye depuis ba mu signé foofee ci Arabie Saoudite ñaari but la lakk jaaxi un certain Abdallah Sima mi ngi wane boppam le meilleur buteur bi doxal foofee ci Tugal Aliou Cissé voilà xam nañ ne voilà il est sur la continuité avec son groupe bu fi Boulaye Dia newul xaar lañ bu baax Nicolas Jackson doxal ca kaw et bu fa doxalee nag ñu ñaanal ko bu baax a baax mu lakk jaaxi ndax loolee ça sera bénéfique pour nos résultats ñu am ay ndam. ci suñu ay jogante et que suñu jogante yooyee pour rappel voilà dinañ ko tàmbali 15 janvier contre Gambie foofu ci stade Charles Konan Banny après nag duel des Lions la ñuy am voilà remake Cameroun voilà contre les champions d'Afrique 19 janvier avant que ñuy boucler 4 jours contre Syli national bu waa Guinée de Kaba Diawara kon gaa yi ñëwale foofu xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221